Sunu Live TV. salaamaaleykum Sénégal maa ngi di siyaar bu baax di leen jaajëfee dama waxoon lu mu si def vidéo parce que genre personne yi ka mel ni ñaaxarañ amaluñu ma njariñ quoi mais gis na ma ko si def vidéo leeral ko dama defaat vidéo mu gën a leer waaw ginnaaw ba leer na ba pare dama see waxaat rek ñi nga xamante ne ñi ngay wax naan ñaaxarañ am na droit ànd ak Macky Sall loolu kenn bañulu ko ba ka neexee leen yaakaar ne waa ji ko doon dóor looloo tax mu di ko dóor déedéet ñaaxarañ ndax am benn gël ba ko filmé ginnaaw bi ko gel bi filmé nag ñaaxarañ nangu téléphone bi si gel bi waa joojee ñëw ndeka joxal kii téléphone am ñaaxarañ bañ si la ko poñe noonu dóor ko kurpe nag boobu bu ngeen dégg sax mu nekaan jox ko téléphone am jox ko téléphone am jox ko téléphone am bip noonu la kaa bi demee noonu la kaa bi demee mais du questionné lu mu liggéeyal Macky Sall moo tax amuñu jot boobu chacun est libre pour ànd ak Macky Sall loolu bañuñu ko kaa bi noonu la demee ok